at ma ñu tàggoo Serigne Babacar Sy pour wutal daayira statut mu ni ëpp na dem ndax lépp lu laal Cheikh kenn du ko wutale statut waaw ëpp na ko l'islam kenn du ko wutale statut moo tax Cheikh kenn du wutal dara may statut waaw ca mobilisation générale ba ñii ndaw fekke wuñu ko waaye ba ñëpp solo di ay militaire jëm ca guerre ba seen yitte yépp mooy wasifa ci biir caserne yi waaw tubaab yépp seeti Serigne Babacar ni ko loo ca xam mu ne bu ngeen ko teree àdduna takk ci seen kaw waaw caserne boo dem nasiril xaq bil xaq ji waaw waaw loolu moo tax tabarkalla moo tax Sëriñ Babacar Sy daan na wax ni nee na am na koo xam ni bu gàgganti ko ci mbedd ñu jam ko am na loo xam ne soo ko amee xam ko rek téye ko rek jàpp ko rek bóof ca rek laaj ko rek waaye gàggantiku ci mbedd am na koo xam ne gàcce la ci moom loo fay wut waaw loo fay wut waaw ndax Cheikh daf ko ni daf ko wax ni ko almuniya mu ni ko almuniya fi ay shay mu ni ko fi tariqa mu ni ko almawtu fiha waaw mu ni ko almawtu fiha mu ni ko fa muniyati saaxi faqat fi tariqati fa muniyati saaxi faqat في طريقتنا فهي المنية فيها ذاك مأموني إن القصيدة هذه من مريد أبي الفيض الإلهي أبي بكر أخي الهوني منك المنية من المنية في أي شيء من في الطريقة من الموت فيها Cheikh ko laaj Serigne Babacar Sy ni ko luy sa yéene léegi nag mu ni ko yéene ci lan mu ni ko ci tariqa bi mu ni ko dee ci rek jeex na waaw booba ma ngay séentu mu ni ko arraché course yi laa bëgg ñu jox ma ko te bu ko laajoon ñu jox ko waaw mu ni ko almuniya waaw dama daan def jékki-jékki rek feeñu ko rek wax ko benn baat ni ko foo mu ni ko almuniya mu ni ko almuniya fi ay shay mu ni ko fi tariqa mu ni ko almawtu fiha jeex na فمنيتي صاحبات في طريقتنا فهي المنية فيها ذاك مأموني لا إله إلا الله والله بارك الله فيك والله
moo tax warkalla wallaay góor yu baax lañu waaw fa muniyati saaxi faaqat fi tariqatina fi tariqatihi la sax defoon waaye fi tariqatina فهي المنية فيها ذاك مأمون بكتب إن القصيدة هذه من مريد أبي الفيض الإلهي أبي بكر أخي الهوني seen mbir kenn xamu ko wallaay guddi ajjuma wala guddi altine dañoo woy xasida cheikh ba dangay yëg ni mi ngi toog koy yëg waaw diggante qad inqataat lil ardi anka almajaamiu tabarkalla fa mu ca jaaye boppam alam taalaman anni ala shabhi baa'ir teew mi teew wallaay ndeysaan mag mooy jële si ca ka mu nekkal ndeysaan pour mu ñibbi bopp nga ñëw mu ni la ma déey la dama jaay sama jëmm teew mi teew loo ca mën nga foof ko fa bàyyi rek waaw nee na ñëw doon jël si ñëpp xamuñu woon ne dama jaay cheikh sama jëmm teew mi teew waaw فأنا المتيم إن عرفت كفاني والله بين هل من سبيل إلى سلمى بيبريني طوق ارتحالي إليها كان يبريني معدد القلب من لدع الصبابة بل نار البعاد على الأحشاء تكويني كأن شبحي ملقوط المفاوز بل قد صار منعدما من بعد تكويني كم وقل لي تولو تبارك واو ولا ليس أنا تكويني واو أنا معنى يبرين برفلا يبريني mooy mi ngi maa yett bokkuñu bale tur la bi fi'l la fi'l mudaari waaw takwin bale masdar la min kawwana takwinan takwini bi fi'l mudaari la mi ngi maa ñaas feer yabrin bële tur la turu barab la yabrin bi min bara yabri waaw takwin bële min kawana takwin bi min kawa mikwaat ji ñuy firee faire à repasser ci lañ ko jële mikwaat waaw moo tax bokkuñu waaw
Cheikh Ahmed Tidiane Sy kii foofu laa biir ñu jëfee ne ba yàlla tabaaraka Allah